kon mbokk yi ñu fàttali ne rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu fahal min mudakkir muy fàttalante ci alquran laqad yassarna alqurana li dikri fahal min mudakkir ñu toll ci suñu jotaay 48 incha allah wax ne rek ba tey rek ñu ngi gànnaar ba tey itam ñu ngi sarsaara ba tey itam ñu ngi woon ci li nga xam ne mooy alwirdul mahfuz xamle woon nañu ko leeral itam li nga xam ne mooy ay chartam ak itam ay waxtoom yi nga xam ne ci lañ koy def ci suñu jotaay bu mujj kon tey dañuy dikk rek ci gën a jëmmal bu baax li nga xam ne mooy werd wi ak solo si nga xam ne itam am na ko ak itam wax dëgg yàlla war gi nga xam ne war na nag képp kuy am murit mu ittewoo koo am fexe itam ba am ci ndigal te di ko def te xam ne mooy li nga xam ne moo koy tëskiya di ko tarqiya di ko jegel boroomam subhanahu wa taala kilifa gu nekk rek war a fexe ba am ko am ci ndigal taalibi bu nekk itam war a fexe ba am ci ndigal ñu maas ci di ko def te di ko sellal su boobaa niñ ko waxe woon rek lu bari ci li ñu naqari ci yenn jikko yu bari su boobaa dana yàlla di saafaraw insha allah mooy lu am solo loo xam ne wax dëgg yàlla ñun ñëpp rek ko war a fonk te ittiwoo ko Cheikh Ahmadou Bamba bi ñu koy fonk la bu baax ci li nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan naan la bul ko umpale boo ko umpale itam xamal ne werd place bu kawe bu yëkkatiku la amee ci ibaadaat yi nga xam ne jaam dañ koy def ngir di ko jéem a jegeñ loo boromam subhanahu wa taala wax na ne amma isa jahilta sha'nal werd fa'lam bi annahu azimul qasd ne soo umpalee mbirum werd itam na nga xam ne lu màgg a màgg la mawqi'uhu fi shar'i min ajalli mawaqi' al qurbi inda al kulli wane ne place bu kawe la am ci xeeti ibaadaat yi yëpp wax ne bu yàlla dogalee nga jël ko itam na nga ko màggal te fonk ko itam wa in axasta al wirda faltu bajjil umuruhu xayral mazaya tanali waxit ne képp koo xam ne dafa weddi werd wala mu wan ko ginnaaw wala mu yëjji ko dafa fekk rek muy kuréer na nga xam ne la ko ibnu ataillahi nettalee mooy ama allazi maqaama wirdin ankara mustahzi'an bihi li kurhin wasdira fa soo jahalatin kama nasal alam ibnu ataillahi fi mattil xikam wax na itam ne képp koo xam ne jiimu la téye ci wird saxal ko ci dundam di ko rataxale digganteem ak boroomam di ko jéem di jégaloo boroomam subhanahu wa taala xanaa rek mu sànk ay waxtoom ci neen nee na ëllëg yowmal qiyaam du fa am lu dul aw naqar ak njàqare ak musiba kon loolu rek jaroon na nit góorgóorlu ci li nga xam ne moom mooy werd man lam yuddim shay'an min al awraadi mudayi'a al waqti ala tamaadi nee na falaa lahu yowma yujaasa annaasu illa garaamun wa jawan wa baas tekki ne falaa yuxaffif umuur al wird siwa xasuudin zuqilan wa xiqda doo fekk kenn di woyefal werd kudul rek koo xam ne dafa añaan te ëmb ak mbayal rek ak coxor ci xolam daan ne nan la nit di weddee tur yàlla woo xam ne nit daf koo saxal rek te yàlla tax fa kayfa yustaxqaru dikrullah adamuhul fata bila tanaahi tur yàlla woo xam ne nit daf ko jël saxal ko di ko def te jëmm yàlla rek tax mu di ko def loolu nan lañ koy weddee wane ne loolu mënta ñàkk nit mënta ñàkk ci moom mu jébbal boppam cheikh boo xam ne bu mat lay doon mu womat ko ci
jëme ko ci boroom subhanahu wa taala nee na fa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheikhin fa yalqa mihana li anna man adima cheikhan murshida fa cheikhuhu cheytaanu aysu qasada ne képp ko tegginuwul ci kanamu ab sayxu jébbal ko boppam mu womat ko ci yàlla nee dana dajeeg coono ci ak dundam ndax nee na képp ku amul sayxu boo xam ne murshid la bu la mën a teg ci yoon yàlla nee na seytaane rek mooy doon sa sëriñ su boobaa doomu aadama du nëtër dis koy womat ci njub rek baa mu saaraan jàdd ci mboy gi te mboy gi seytaane rek moo fa nekk mu teg ci ne bu fekkee da nga ko tëlee def nag ndax sa pas-pas eggu ca kon nag yam ca waaye bul yekki nag di contre ña nga xam ne ña ngi koy def fa in kasalta min umuril wird fala tarum inkaaraha lil xiqda daat koy joxewaat ci meneen misaal ne boo lottee ci rooti ci rootukaay ba bul gàllankoor ka nga xam ne dafa am yittey rooti ci la waxee fa in ajasta an wurudil mawridi fala taxaqa anhu axi min ahadi soo lottee mën a rooti ca rootukaay ba nee na kon bul jekki nag di gàllankoor koo xam ne daa bëgg a rooti kon soo ko teelee def tam bul ci sabooti nit baa nga di ko ci sikkal baa nga di ko weddi werd sax ci yoon moom dañ ci wërta mën a weddi kenn ndax génnul alquran ak sunna werdi boo ci gis rek ay turu yàlla lay doon ak i ayatul quran bisaatuhu kitaabuhul munazzala mufarriqan wal asarul musalsala nee na laytaayul werd ci werd yooyu nga gis moo xam werdu Cheikh Ahmad Tijaani wala Cheikh Abdul Qadir Jilaani wala Zasali ba ci werdum wii di werdul murid muy werdul mahquus boom ci doon rek du weesu alquran ak turu yàlla génnul alquran ak sunna te yow mi ko deful yaa ngi ci leneen loo xam ne nag yow yaa ma sa lijjanti da ngay fekk koo xam ne mën ngay def werdul mahquus mu gaafal la ko wala ne daa teel wala mu ayibalal la ko te fekk moom moo ayib rek te ñaare ki la koy tere boo moytuwul moom mi ngi ñëpp ci lu ñàkk solo amaana muy koo xam ne turu jinne képp la yor di ko sikkar bari na lool ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi ci kurus di werd te yàlla taxul ñuy werd defuñ sax werdul maxkus loolu defe ne koo gis mu yor kurus di werd rek ñu ngi def werdul maxkus di xedet ñu néew ci yoon wi ñoo koy def soo wàññoon ñi koy def ak ñi ko dul def da nga fekk ñi ko dul def doon lim ba néew a néew waxuma sax ñi nga xam ne ñoom duñu werd waaye boo ñëwee ci borom kurus yi werd laa ne boo leen dajale woon ñi cey def werdul maxkus rek lim bu néew la ñu doon par rapport ak ñi nga xam ne ñoom duñu ko def li bari ci nit ñi rek ci leneen ci la ñu nekk te mi nga xam ne da ngaa nekk ci lu set wicc nag dañ lay bëgg a sikkal dañ lay bëgg a ayibal te fekk ñoom ñoo waroon ne xër sànni loolee ñu yor te xam ne amul njariñ bari na lool ci nit ñi ñoo xam ne ay talsam rek la ñuy sikkar te awraad yi nga xam ni mooy werdul maxus bi ba ci sax yeneen werd yooyu ci des doo ci gis benn werd boo xam ne dañ koy fekk ay talsam lii fóot sam xel di fóot sa xol di dundal sa ruu di la jegeel sa borom subhanahu wa taala di tax nga yëg sa borom yooyu mooy werd yi nga xam ne mooy buum gi lay jokkaleeg sa digganteeg sa borom subhanahu wa taala te doo ci fekk ay talsam moom du la jural lu dul yaram wu tàng rek ndax sa deret ji lay tàngal ak gént yu dul jeex si kër ngay def ba sa tuj mu toj rek yaram wi tàng jër di sens soo toll yi gént daal di defe ne ak dox la te fekk di moo fenn gàpp ci nit ñi ci ay talsam la ñu nekk di kër kër yi
te talsam yooyu ñuy ne di ci kër yi sax daanaka du nekk ay usul du doon ay cosaan yuy tëggal seen bopp rek lay doon ndax boo ko jekkoo tur yàlla wala neex mën nga ko talsam ay alquran sax mën nga ko jël talsam ko nekk ca nag te fekk maanaam li ma wax léegi rek yaram wu tàng gént yi dul jeex rek la lay jural su ko defee sa baatin lépp ay gént nga koy def te gént moom wax dëgg yàlla gént rek la gént moom gént la gént moom xayaal ak jeneer sax ko gën a jege te yooyu yëpp mbirum yàlla romb na ko mbirum yàlla romb na ay gént kashfu am na fatxu am na gént nag moom gént rek la te li gën a bari ci ñoom itam ñaare la ñuy def duñ ko def ngir yàlla ndax la ñuy def ab secret lay tudd boo xam ne day tudd aw wayndare woo xam ne daanaka mooy ëpp sax werd yu ngay def boo doon def werdul maxqus sax du toll noonu su ko defee nag ñu la lii nga def ko suba lii nga def ko ngoon boo noppee jàng ñaan ji nga dëkk ci rek ñaan la luy bënn la demal rek bu yàggee dana bënn su ko defee digle ne bu bënnee da ngay am alal wala da ngay am mbooloo nga nekk ci loolu di gént rek su ko defee gént yi nag di la gën di nax rek nga defee ne maanaam daal bu doon ab teena moom jege naa bënn daanaka mën nga caa nekk ba màggat ci rek te bis bu set boo dundoon juróom-ñetti fukki at bis bu set mën ngaa gis talsam bu bees boo mës ta gis ndax nit ñi dañuy tëgg ay talsam di teg rek ak di ko jaay am na ñoo xam ne seen marchandise turi yàlla yi dañ ko def ay way ndere la ñuy jël daanaka ñoo koy tëgg wutal ko tarjuma nag def ci ñaan ak lu ne wala ne secret bu garaaw la boo xam ne suñ diw moom la yor ak amaana sax ñu ne nit yàlla sàngam moom la yoroon fexe ba jaay la ko xaalis bu bari rek yooyu nga necce rek yooyu daanaka doo ci jële ak soppiku lu dul ak soppiku ak bari gént rek ak naqari deret goo xam ne wax dëgg yàlla ku wax nga xuloog moom te kenn tooñu la xam nga yëpp mën naa ñàkk am na ñoo xam ne it ñoom romb nañu loolu ñoom ñi ngi fa gën a suufe sax foofu ñi ngi ci gàncax gi rek nekk ci diggante sunguf yi ak reen yi ba tëluñoo jaamu seen borom am ñoo xam ne ñu ngi ci bayima yi ñu ngi ci jur gi der sàngam boo ko jëlee boole ko nangam ak nangam ëw ko def ci nangam ak nangam lu doy waar lay doon indi ci xam-xam yu dul jeex loolu boo jëlee bijjën sàngam def ko nangam ak nangam topp jur gi rek seen xam-xam yëpp di xam-xam yi bàyyi ma te yàlla jox nañu lu gën a kawe loolu am ñoo xam ne bi ñu rombee gàncax gi ak bàyyi ma itam ñu ngi rek ci jinne yi ak rab yi ñoo xam ne bañ jaayanteeg rab yi jibuli ci ñoom yàgg na lool wutal leen asruq soo xam ne danañ fa am gën danañ fa am kuur am fa ay ndaa yu ndaw yoo xam ne rek ndeysaan fa la seen pas-pas nekk ñoom it biñ nelawee rek rab yi dikkal leen ci gént digal leen ay digal yu bari di leen tuurloo deret di leen saraxeloo soow ñoom it dugal leen ci alam bu metti ñu koy jaamu te yëguñ ko lépp loo topp rek jaamu nga ko afraayta man ittaxasa ilaahahu hawaa ki topp bànneexam sax mi ngi jaamu bànneexam waaye léegi loo topp acc sa pas-pas ca loola rek yaa ngi jaamu loola am ñoo xam ne ci biir rab yooyu gën nañ caa xóot ndax ñoom jëmmi jinne yi ak seytaane ci boppam rek la ñuy jaamu ndax turi jinne la ñuy sikkar mu leen di jëfloo jëf ju ñaaw di leen feeñalal luy nuru ay xar baax ci seen digganteeg doomu aadama yi ndax jinne yi yàlla def na alam bi ñu nekk muy alamul mulk ñoom jekku nañ ko suñ ne bëreet ak tiim lépp
mën la cee xibaar lu baree bari loo xamut su ko defee yooye nag da cay jommal nit ñi rek ñu jàppale ko am baatin te fekk sax amoo baatin. borom yi jinne mën na lay xibaar fii ci kaw suuf lu bari loo xam ne gis ko yombul ndax fa mu nekk sori na waaye jinne yi ñoom ñoo koy wax mu di la ko waxaat wala ñu wan ko mu di la ko wax waaye yooyu amut solo. jinne yi mënuñ laa kasful lenn lu génn alam bii malakoot ak jabarut seen yoon nekku ci waaye nag àdduna moom jekku nañ ko. satellite bi ni muy tiime àdduna di jël di la jox ci écran télévision yi nu ko raw noonu lañ mën a soppe àdduna di la ci jox ay xibaar waaye rek ci alam bii rek la yem. te it yow miy egg ci jaral leen ñu di ko def dinañ jaar ak yow foo xam ne sa gor nekkatu fa sa diine nekkatu fa. te it am na ñoo xam ne foofu rek fi lañu nekk ñu ngi ci jinne yi rek mën nañoo toog nag ci lu weex tàll wane ne ab jullit lañ ku baax lañ waaye nag wax dëgg seen pas-pas moom màbb na bu yàgg. ñi nga xam ne ñoo am imaan am tawxiid moom buñ ci limaale seen bopp dañuy nax seen bopp rek. bari ci nit ñi ñoo xam ne ñàkk muñ natt yi suñ boroom yi tax na la gën a garaaw sax buñ leen ko def la woon ngir ñu am alal ñu daal di koy nangu ko def fa saasa ngir rek ñàkk am sabro ñàkk nangu muñal yàlla ci ay nattoom ba jaral leen ci kaw ànd ak seen xel bu baax ñu tàbbi ci loo xam ne neexul yàlla te xam nañ ne neexul yàlla waaye du tee rek bëgg a génn ci ñàkk dana leen dugal ci yu mel noonu. am ñoo xam ne ñoom seen fit egg na ci ne ñu incarné ak sëriñ goo xam ne la ñu woote ci seen bopp xamuñ ko mënuñ ko waaye ñoom it loolu dana leen dugal ci xam-xam yoo xam ne lislaam mayu leen di ko def waaye ñoom it bëgg am luñ jommale nit ñi ba nit ñi gëm leen ba seen njariñ mën a bàyyi ko ci nit ñi ñoom it dana leen dugal ci loo xam ne xeeti xam-xam lay doon yu ñuul kukk yoo xam ne yu lislaam bañ lay doon waaye danañu ko wut ak fuñ ko mën a amee ci réew mi ba bitim réew te danañ ko jëfandikoo ànd ak seen xel bu baax ci xam ne lii neexul yàlla waaye ñoom it bëgg teraange àdduna dana leen dugal ci lu mel noonu. am ci nit ñi ñoom it ñu waaye de ñoom it ñàkk mën a muñ yàlla ci ay nattoom tax ñoom it sëriñ sa mel noona yor xam-xam yi ban fuñ mën a nekk danañ leen fa fekk ci kaw suuf moo xam ci réew wala bitim réew luñ leen laaj ngir am alal rek danañu ko def doonte ko sax lu naqari yàlla la te lu ñu xam lay doon. man leen a jëfloo jëf ju ñaaw ju yàlla bañ wala ñu def loolu ay jëf yu araam wala ñu laaj leen seeni cër wala seen njaboot wala lu mu mën a doon rek waaye daf leen koy jaral ngir rek maanaam bëgg am alali àdduna te xamuñ sax buñ ko amee danañ ko jariñoo wala déet ngir seeni bu réer. am ci ñoo xam ne ñoom it fomm nañ gàncax gi ak jur gi boroom rab yi waaye nag rëccun waaye dañuy jaamu nit ne ñoom àdduna li fi nit di jaamu daa bari lool te du yàlla waaye yëpp rek seytaane moo ko def réeral doomu aadama yi dox seen digganteeg njub gi yëpp ñu war ko bàyyi xel bu baax a baax tey ci li nga xam ne sëriñ bi andil nañu ko muy al werdul maxuus min allahi bàyyi ko ci suñ boroom subhanahu wa taala dina taxal suñ digganteeg suñ boroom nga xam ne ci la ñuy jële jikko ju rafet li ngay wut cib sëriñ mooy rek gëm yàlla ak wéetal yàlla ak jikko ju rafet mooy makaarimul axlaaq buñ la tarbiyaa rek jikko yu ñaaw yi dafay dañ ci yow ñu taxliya la ci li nga xam ne mooy makaarimul axlaaq muy jikko yu rafet yi danaa di nekk abdan saalix nit ku defaru ku mucc daal di yàlloo lépp luy may sun borom subhanahu wa taala ak xam-xamam doon koo xam ne set nga wicc jekk nga ngir ñu dalal la ci ëttub sa borom subhanahu wa taala nga xam ne bépp cër bu nit di am ci sun borom rek yàlloo nga ko sun borom mën na la koo defal. suyoox yi loolu la ñuy jariñ ci seen digganteeg taalibe yi
defar la ba nga set bicc ba nga laab ci biir ak bitti ñu jébbal la sa borom ne ko sa jaam ba mi ngi noonu léegi ma sat noonu ci moom day def naa ko mi ngi noonu suñ borom xool la ko soob ci ay mayam ak i ngëneelam ak i sañ-sañam mu defal la ko nga am saadatu daare ni adduna ak àllaaxira ci biir ak ci bitti loolu moo ëpp doole te moo gën te loolu rek lañu war a sàkku kon nañuy jàpp bu baax ci li ñu sëriñ bi andil te bañ a sikkar loo xam ne xamuñ ko nañu sikkar lu ñu xam laa ilaha illallah képp ku jël di ko wax booba yaa ngi wax loo xam lixlaas koy sikkar yaa ngi sikkar loo xam mboolem asmaa yu boo leen di sikkar yaa ngi sikkar loo xam te moom lañu suñu borom wane mooy turam yu sell yi kawe yi fad'uuhu biha nañ ko ci jaar waaye léeg-léeg nga gis ku yor turu gudd woo xam ne mu tudd baat bi rek daf koy jafe fekk baat ba ràbb nañ ci turu jinne ràbb ci turu malaayika ràbb ci turam ràbb ci aajoom nga xam ne wax ko rek daf koy jafe mu bëggoon nag wax ab lim bu bari nga xam ne yow li ngay wax doo ko sax mën a teewlu ndax xamoo li nga wax looy teewlu da nga koy xam ñoo xam ne tur yooyu yor di ko sikkar buñ tàmbalee di sikkar seen xel du dem ci lenn lu dul rek lim bi ñaata la ak fan laa toll man kat juróom-ñaari junni laa ko war a def waaye maa ngi ci ñetti junni léegi jóge naa ci maa ngi ci ñeenti junni nga xam ne sa xel mënut a génn lu dul rek di xalaat maanaam foo toll ci lim bi lu ci des loolu ana lan lay jëriñ ana lan la lay jëriñ xamoo li ngay wax mënoo koo teewlu waaw da ngay wax loo xam ne da nga koy xam sooy wax laa ilaha illallah xam nga ko da ngay teewlu xam bu baax ne li nga wax mooy yàlla rek mooy yàlla te kenn du yàlla ku dul moom loolu sikkar lixlaas da ngay mën a teewlu ndax xam nga li nga wax yaa ngi seede ne yàlla rek mooy yàlla te moom rek mooy yàlla keneen du yàlla ku dul moom mooy ki nga xam ne mooy samadu moom la ñëpp dëgmal ci seeni aajo te moom dëgmalul kenn ci lenn mooy ki nga xam ne lam yalid walam yulad jurul kenn te kenn juru ko bàyyikowul ci lenn te lenn bàyyikowul ci moom amul nawle itam loolu loo xam la nga di ko wax waaye boo jëloon sa kurus rek naan bi siri xam silin loolu buñ la waxee na la mooy lixlaas itam maanaam yow boo ko waxee looy teewlu ab lim rek ngay teewlu ngir xool mat naag matut kon li laabal sam xel di laabal sa xol di dundal sa roo loolu turu yàlla lay doon te it loo xam lay doon man koo teewlu ba lay leeri turu woo mën a jeexital ci yow kon li ëpp solo rek mooy téye ci li nga xam ne moom lañu sëriñ bi andil te it moo ëpp sécurité moo gën a wóor bari na ci yoo xam ne bu yàggee ak ndox rek lay indi ak wéradi rek lay indi ndax doo ko àttan kon yooyu yëpp rek liñ ci jublu mooy leeral daal doon sëkk rek téye ci li nga xam ne mooy weddul maxkuus layen loo ci mën da ñàkk a boole it mu doon lu tege ci ndigal te it mu nekk lu set ci lu leer nañ su ko defee kon loolu mooy werdu wi ak li ci aju woon lépp insha allahu taala tool lañ fi war a yëkkati jotaay bi suñuy dellu siwaat ak yéen nag taw continuer ci li nga xam ne ci la ñu nekkoon muy taarix Cheikh Ahmadou Bamba minal bidaayati ila nihaaya dañoo doxoon rek ba toll ci werdu wi di ko leeral ak yi ci aju waaye ba tey rek xam ngeen ne ñu ngi gànnaar ñu ngi itam foofu ci Sarsara ci nekku sëriñ bi foofu suñu borom joxe woon ko fi li nga xam ne mooy werdul maxuus ñu taxawoon ci nag doon ko leeral ci darsi yi njàll waaye incha allah bu ñu delsee rek jàllaat ci li nga xam ne mooy xew-xew yi gànnaar jooju incha allah ok jërë ngeen jëf